kuréel gi tudd Touba Al Mahrousa ca Sëriñ Muntaxa Mbàkke joxoon leen digal ngir ñu reeteet bépp jafe-jafe boo xam ne mu ngi am ci ndoxum Touba mi tey jii kat Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou moo leen oolu woon ngir waxtaan ak kuréel googi ginnaaw biñ ñëwee nag Sëriñ Abdou Samad diglu na techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo xam liggéey bi waaye it ñoom ñoo xam terrain bi ginnaaw bi mu leen laajee ci jafe-jafe ndox mi lan moo koy saafara techniciens yooyu xamal nañ ko bu baax jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci ndox mi te ginnaaw biñ ko saafaraa kat ñeenti weer rek lañ leen appal Touba gépp am ndox ñu teewlu kàddu technicien yooyu. leen Touba manqué wut forage. boroomi xam-xam ci ndox moom la manqué. waaye manqué wut forage. Madiana gii daa toog ci bàqu ndox fii laal ñi ma ko doon waxal ci jataay boobu Baye Moussa Diagne mi ngi nii toog mi ngi fa woon. bañ tànnee moom lañ tànnoon président plombier yi fukki plombier ak ñaar daje man leen xam-xam bu ko liggéey moo fi amul. waaye du loolu. su ma ci amee kàddu. Madiana gu dajale 2 millions. ma naanal googa Madiana ba dugg geneen te dañ am robinet bëccëg. dëkk bi yëpp mane naa ko noonu. ñu ne ma nañ dem ma ne leen nag bala ma koy am dañuy dem ci Maawu Rahmati ma am autorisation pour laal tiwo yi ndax ku ci laal te joxuñu la autorisation dañ la fay fekk dal sa kaw. ñu daan ne ma kon nañ dem biñ demee ci sëñ Moustapha Dieng muy Balla Gaye Baye Laat Ayda ak Mourtala Gaye mi ñoo àndoon dem fa. bañ demee ñu laaj ma jaaraat fii ma jaaroon ma ne ko man day Madiana gis naa juróomi forage yu taxaw yoo xam ne ñi ngi joxe benn 160 boo xam ne la ca nekk ci ndox bu taje dana leen jaaxal. mooy yow li nga xam foo ko jàngee. man lii jàng naa ko Liberté 6 ci ku ñuy wax Alaaj Sembel ak Abdou Sow moo yoroon hydraulique Liberté 6 jàng naa ko Algérie Worgila Biskra incha allah Hachim Sow ci Mercure Rouge yi fañ koy defee tuyauterie lay jaar liggéey naa ci tuyauterie yooyu kii fii ci si am naa ci diplôme ba taay dama lay laaj 33 forages yi fi ne ak ni dëkk bi ñàkkee ndox yow ku la ne woon fexeel ba dëkk bi am ndox nooy def ba mu am ndox nu may def forage bàyyi lépp ci yow ne la wax fexeel ba dëkk bi di am ndox toujours nooy def du man ñeenti weer Mbàkke dëkk bi yëpp am ndox du ma dindi benn tiwo du ma branché loo kenn di la tëralaatal tiwo di laaj ay tiwo di branché déedéet fu ñaari tiwo tëdd benn ba defu dara ma sulli ba fa nekk jël branchement yi delloo ca sensé wan yi dëkk bi amaan ndox forage benn taxawut wan yi la ñuy wàññi buñ ko wàññee bu weñ la forage bi tëj mu def suuf si xereñ ko boo wiisatee kala griffe bi du dem day foor nga ragal mu yàqu nga wàcc ko yëkkati kees ga ub ci loolu ji koy pël forage Daaru Musti bi ci yoon Daaru Musti forage bi ñaari 200 la langale benn bi mu ñëwee ba fii ci corniche Soxna May dafa am wan bu fi yàqu wan wi yàqu woon na benn plomberie lañ jëlee pur is bi ñoo ko fi andi mu defar côté bi jëm tali Soxna May li ko fi dale ba jumaa ja ba bassin sëñ Mourtala amatul ndox te forage baa ngi fonctionné clapé ba kii wan pompe direct bi itam ba ca forage ba daa paan depuis daawati jéeg ba léegi kenn defaru ko satuloo bi rek mooy pompe ñaari tiwo yooyu bu nekk gën gaa néew 50 000 la pen 6 bi yar pen 10 bii fi tëdd amatul du yàq ci suuf si nga xam ne boo calculé ñaari tiwo yi bu àggee ci bassin ba juróom-benn kilomètres yi bu matee mu ngi taxaw 20 millions ak juróom-benn li tiwo yi jar rek di suule ci suuf te tiwo boo ci fay mètre 1000 francs muy 6 000 francs ci tiwo buy jar 70 000 boo ci fayee 6 000 francs ñu sulli la ko nga teg ko fee jariñoo ji ko feneen boo foraasu Kër Sëñ Ñaan ci mbeddum Looyeen mi jël nañ fi ab 200 boo xamante ni ma nga dem ba Mbàkke Bari 2 amul benn ndox ñu tëj ñu génnewaat beneen 200 ci forage Kër Sëñ Ñaan bi ba ay wanama grippé ñu daal di koy bàyyi tëralaat beneen ñu ne foofu amul ndox ñu daal di laajaat bit si laaj njëgu tiwo daal di tëralaat ay tiwo ñu laxasoo nii la ñaari 200 yi laxasoo waat bu jaar Mbàkke Bari 1 Mbàkke Bari 2 topp mel ni mbeddum penku mi ba Mbàkke Bari 2 fa la yem ñu busane ko fa
léegi ñaari tuyau yooyu deful dara mën na 6 kilomètres muy ñaari 6 kilomètres di 12 kilomètres tuyau yu naanulul kenn du fa naaneem ndox. nga ñëw ci tolloog mbedd jalu xeer. tuyau ba fay am ndox ñaari 90 ko branché 160 la dañ ko maaye woon ci joomi forage yi nga xam ne ñooy bokkatul mbaaraka forage Ndiouga Kébé ak forage bi ci yoon daaru ak forage su weñ yooyu ak forage su Sam ak forage bees bi ñu mujj a def daaw ci màggal gi ñu lëkkale ko defare woon tàmbali koo tabax noona lañ bàyyee kubéer yi vérifié naa fi boo xam ne tuyau yi sax balaa fekk tuyau yi taxawaan ak wan yoo xam ne dañ ko doon laaj budget tabax ba jël ko ba xaalis ba pare te tabaxuñ ko tabax bu jaar yoon te wan bi bu tooyee ndox écrou bi ñuy seere di ko tijjee ko tëjee bu dugalee ndox day boo ubbee wan bi day grippé duut fu mu nekkoon fa la yem duutu yéeg duutu wàcc léegi bu ko defee tuyau boobu duutu am ndox ñoom duñ xam fan la ndox mi jóga nii la wala nii la lan lañ xamaat tëralaat beneen tuyau kon ñaare ngi tëdd Daaru Xadim waaw seen forage waaw mi ngi fonctionné mi ngi fonctionné lu tax waa Daaru Xadim ak mbusoo bi nga ca gannaaw waaw ba ay foofu fépp duñ am ndox lu ko waral ñàkk maayaat ñàkk maayee luy maaye boole tuyau yi léegi forage bu bees bi itam bu mu ñëwee ba agsi ci fii ñu bosone ko 200 bi mu fi fekk ñaari 200 yi benn baa ngi ci biir tali bi tuuti benn baa ngi ci biti tractopelle la ko gas benn bi 70 centimètres la benn bi 1 mètre 10 la ba 1 mètre 20 gas naa ko dindi ko ànd ak ñoom dagg tuyau bi ci kaw mu génnee ngeewu dara nekku ci fii ci 20 mètres bi ku ma àndal ma gas ko génne ko dagg ko nga gis tuyau bi dara nekku ci 200 bi ci des màggalug Daaru Xudóos lañ ko tëj sëñ Jili laa doon defaral branchement course ba dal ci kii ba affaire bi màbb ñu dem Maawu Rahmati woote am ku fa jóge Maawu Rahmati daal ne moom moo koy jël en charge tëj ko daal di tëj wan bi biñ tëjee wan bi ñu pare ubbi màggal gi jàll ma dem di ubbi sëñ Jili gisuma ko ma daggaat tuyau bi dindi ko ba àgg fa mu branché woon dindiwaat collier bi di ubbi wan bi xool ko tuyau bi tokkutul ndox Tali Ndiouga Kébé dañ fay tëral 160 boobu moo te daan noonu laxasu ñëw ba mbëkk ci Tali Ndiouga Kébé waaye balaa muy mbëkk ba accès ba jalu xeer da mbedd mi jëm soow dafa tegoon benn te def 160 boobu dañ koo daggoon waa Touba ci kanam bi ñuy defar tali bi daaw Ecotra entreprise Ecotra ñoom ñoo doon jàppale waa Touba ci kanam xoos ko yàqati woo maawu dem fa mën koo tëj ak effort ñu nekk foofu 15 jours mënuñu koo tëj ñu bàyyi ko ba ginnaaw màggal gi ma romb ko abbu Touba ca kanam ñii ñoo ko jël ñu alma tractopelle ma dem tëj ko bi ma ko tëjee ba pare wax leen ne nañ ko delloo jox ma tiwoom ñu delloo ko waajalu xeer am ndox dañoo bañ ba tey dellooñ ko pax ya sax kenn suur maanaam boo jógee tolloo ko waaw foofu yëpp ma delloo ci tuyau bi rek ñu jox ma benn longoor ma delloo ko ca dañoo bañ ne ma duñ la ko jox liggéeyoo ci ñun ñu jógee ci foofu boo ñëwee ci sump gi boo tolloog forage Sam mbeddu sump gi nga xam ne moo génnee ci tolloog monument bi den ak hôpitalu sump gi bi ñu tuddee hôpitalu sump mbedd mu mag moomu tu continuer ba takkaloog forage Sam ñaari 160 fi tëdd benn def ci ndox benn def ci ndox ndax foofu la sama kër branche loolu kay boo ko waxee rek ma xam benn def ci ndox andi beneen ak tractopelle gase ko tractopelle benn tiwo moo jaar foofu bu am ndox ci monument bi tractopelle ko gas te moo bokk ci juróomi forage yi waroon na may Daaru Xudóos ndox mënoon nañ koo toj Daaru Xudóos yëpp jëriñoo ko waaye ba dugg daaru mi na mag fu ne waaye forage bi mu ñëwee ba ci tali bi dañ koo sakk boobu it foofu la jaar dañ koo sakk ya ca des nag tiwo yi ca des benn amu ci ndox am nay 160 am nay 125 dara amu ko ndox ba ci am ndox 160 la moo jóge ci juróomi forage yi mbëkkoon Tali Ndiouga Kébé ñëw ba tolloog monument bi ñu gasal ko mu tafe ci kër yi ñëw ba tolloog tali bi waaw foofu lu tax nuy manqué ndox tiwo fibre ciment bi fi sëñ Fall defoon forage su sëñ Fall lañ bëgg a sakk xaaral sëñ bi maanaam ca dox ja sax fa mu départ li ñu wax dëgg-dëgg ba génne ko décret bi mooy dañuy tëj forage boobu forage Daaru Marnaan te moo ëpp doole ci dëkk bi ëpp ci ndox ëpp ci baati loolu man xam naa ko bi fi sëñ Fall bi jëkk def
tëj nañ ko Mbàkke ma ne leen naa ko defar ñu ne ma doo ko laal nee nañ ma du ma ko laal man leen 72 heures ma delloo ko ni mu meloon ñu ne ma doo laal tuyau bi ndax wax nañ ne mënuñu parce que bokkoo ci ñoom ma ne bu ma ko defarul tëj leen ma bokku ci ñoom ñu bokkoo léegi ñu ne ma dañuy nangu sa batsi waaye duñ ko defar batsi ba sëñ Mor Soxna tey ñu nangu moo ne leen bu la kenn nangu batsi moo ne andiwuma ko maaw pour dagg autorisation dama ko andi seen sama batsi bi ngeen ne batsam bii ngeen ne da ngeen ko nangu ci wax dëgg moo tax ma andi ko sëñ Bas ci Gédé sous-préfet ci boppam moo wax ne tuyau bi ay techniciens ñoo ko wax ne ko mënatuñ koo defar dañ koy éliminer mu joxe accord dañ koy éliminer kon ñu ne Maawu Rahmati amul droit jàllale waat tuyau boobu muy dem tuyau boobu moo yor ñee te tuyau bi moo yor Gédé yor Sura te moo ëpp doole ndox ci dëkk bi buñ dajalee ñaar fukki forage benn boobu leen man te man mën naa defar tuyau bi 72 heures du ko mat mooy bu jógee Darou Manane waaw te ci 600 000 laa leen defal léegi mooy bu jógee Darou Manane bi jóge Daaru Manaan muy doxaat ni mu doon doxee man leen beneen bi ci topp tuyau boobu dañ ko waroon xool ci ñeenti xibla yi fu ci nekk ñu dàq ko fa toj ko dagg tuyau bi ma raccordé ko def ko PVC dugal ko ci PVC bi defal ko clapet de retour muy génn te du dugal. après nga envoyé sëñ bi tuyau bi ba mu gis tuyau bi ni mel. kii moom dëkk bi la élément bii nag il faut ñu protéger waaw mun jiit la daal waaw parce que moom sëñ bi ñu ko indil sëñ Tuba sëñ Tuba mi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal ñun dañoo volontaire liggéeyal sëñ Tuba ngir ndox mi am ñun amul beneen soxla te ndox mi day am ndax ndox mi dañ koo tëj téye ko dañ koy bàyyi ndox mi am bu ñu ko defut duñu am jàmm sama wax du mu tere lu ginnaaw ñi ñu booleel nag kii dañ koy menacé di ko def lu nekk loolu moom dañ koy bàyyi ak sëñ bi ak yéen sëñ bee daa xaw naa mel ni moom ci xam-xam jëm ji dafa làqu ni ci ginnaaw waaye bëri na lu ma xam ci dëkk bi loo xam ne lii keroog ba ma ko nettalee sëñ Mamounam sëñ Mourou Bousso damaa yebal sëñ Abib ne ma demal sëñ Abib nga leeralal ko lii sëñ Abib mën naa këram ñetti yoon mën naa fexe bañ gisee ba gis ba ci njëkk maag Baye Ahmadou Khadim ñoo àndoon wallahi la sim yal na ko yàlla yërëm te yàqal ñu jotuñoo gisee fii li fi nekk ndox mi ñoo xam ne dañ koy tëj yàgg nañ koo commencé sama xarit la dañ ko sant mu lànk ñu sant ko mu lànk ñu affecté koo Kaolack li ci dolli ko mooy dañu dem sëñ Saliou ndox di manqué ñu jàmbat ko ne ko waa Sénégal dañooy baissé station bi ba forage yi du mën a yëngu sëñ Saliou daa jënd ay groupe ñu monté ko ci forage bu courant coupé groupe bi déclenché waxatuñu waa Sénégal dara conducteurs yi forage yi ci boppam ñoom lañ daan neexal ñuy tëj wan yi man mii am na lu ma ci xam lu bëree bëri ndax dund naa ko ak ñoom dañ daan tëj may tëj ba ci daam si mi nga xam ne moom sëñ Abdou Khadir moo wax nañ ma ko bàyyil ci dëkk bi kooku loolu la tax ñu bacc ko fi ma ne ci jamono sëñ Saliou ba léegi maa ngi gerte ngaa ak ñoom ci loolu ci lii wallahi la asim li ci dolli ko mooy ak tiwa yi nga xam ne dañ koy tëral te du am ndox lii ña ngi wax nii dama koy gën a dëggal ndax man dama cee liggéey amul tiwa bu ma man leen bii nangam ci nekk te liggéeyu ma ci ñaari 160 def naa fa repas mortala bi ñaari 160 bokk mel na pax ndax sëñ Saliou da leen xàll yu mag yi mbedd mën na am tiwo ñu tële digg bi ñu tëqee fii xëccee fii lii leen sëñ Saliou waxoon waaye ñoom defuñ loolu dañ seet la gën a yomb ci ñoom ñu def ko benn mbedd bu mag ñu tëral ñaari 160 benn am ndox bi amul ndox benn bën maa ko bën bu ñu fa ànd daane bii maa ko bën amul ndox ma éliminé ko jàll ci biir suuf ci laa amee ndox branché ci kër yooyu beneen bi ci des li HLM bi lii la gën a tax a ñàkk ndox mooy tuyau central tuyau 200 bi ci boppam tëli bi da koo war waaw bala nga caa xëj waaw HLM bi tëli soxna may bi 200 bi damaa jëlale trottoir bii waaye da nga am 80 ci tëli bi man maa ko gas ndax preuve laa bëgg bu ñu andi naa la fii laa maa ko percé ndax bi may dugg sax damaa mujj bur bi bi ma monté ko bi damaa tëdd monté ko bi ma koy bën damaa jaaxaan pës sama tànk gas ka di téye ma ne la gaawle bu pax mi mabbe kenn bala maa dee ngeen génn fii ci tëli HLM bi ma dem wax ko ministre de la maire Abdoulaye Ka mu ne man defal ma ko mu ne kon tëli bi lépp la 200 bi dana ma sa wàcc ndax dañ cee branché ay kuule ndax tali da ko fee fekk gars yi boobu membre la ñuy monté te membre yàgg day dagg moo tax ma du membre du ma ko monté yàgg membre bi day dagg
te tëtëy bi day wàcc daal la ñu daal ko dus territoire bi da nga def mën naa ko motala bi jàpp nga ni ñu wutaat teew bu leeroog moom loolu laa ko Abdoulaye Ka mu ne ma luy solution bi ko ma ne ko dañuy dagg fii def ci tee génne ko ba mu jeexal territoire bi ñu defaat fi beneen tee bii continuer ñu def ko côté bii continuer ba à la fin ñu dëkk ci kër bi xam ne kenn du laal digg tali bii ama territoire doo se war naa ko motala ne ko fii da ngay xëccee moo tax asilam ñu bëri amuñ ndox ne mënuñoo jom ci ñi mënuñoo tëj tali bi lii man maa ko def li ci dee la ko mooy jumaa ji nga xam ne day ñàkk ndox wan bi koy éliminer xam naa ko jumaa ji mag Sëñ Tuubaa ji ñoo ko tëj daaw maa ko tëj Allahu akbar te kooku nga wax naa nañ ko sàngu suuf bokk na ci ñu ko doon parce que daa dem di ko wàññi ne dañu inauguré restaurant si Janatu kenn ci auto ministre bi ci laa dugg ñëw gaa yi nañ waxtaan na yéen dara jot liggéey Sëñ Tuubaa bi ngay def ñëpp gis nañ ko teg nañ seen bët kenn werante wu ko moo jur lii tey pas-pas bi nga am ba njëkk ñoo woo say moroom a ngi fi te kenn wooguñu yëg nañ ko nag waaye nag ku ñu woo ñu wuji la bañ waxee dem seen kër si sama dañoo woo laa ko ne bu ñu woowoon nañu dagg leen réunion bi ñu dagg ndax ci yëf yi moo borom yëf yi la moom la ñuy liggéeyal kuréel gi nag sant nañ gërëm nañ man lañ teg ci bopp bi taman damaa wallanteeru bu ma doxoon fi bañ dap ma dóor ma dee ma xam ba wàcc sax sant nañ baax gërëm nañ yéen itam da ngeen di jàpp seen bopp mbooloo mu jihaar rek alhamdulilah li ci ne rek man itam boo gii ma leen wax ci sama tur bokk yëpp laa ko defal kenn ku ne mën leen a woo waaye bu ma leen woo mel na ne sëñ Bass woo na leen keneen woo na leen keneen woo na leen li may jëri ci yéen it danaa ko diisoo samay bokk buñ ca diisoo ba tënk ko ñu ànd yóbbu ko sëñ bi te jàpp naa ne lii rek lañ soxla woon solution rek lañ soxla woon ndax jàpp naa ne réeroo amut ñàkk waxtaan rek am ña ci ne di yàq wóor na man dafa làqu ci bëti ñenn ñi waaye buñ ko xamoon loolu doom ndax man nee naa la am na ci loo xam ne jàpp naa ne maa uddi seen intérêt ñoom ñu ne fi yor ndox mi ba noppi di seetaan ñuy tëj ay wan wala ñuy yàq nangam loolu buñ ko xamee nañ ko war a xamee dañ ko saafara effort noonu état noonu mënoo di defi forage di def ay entretien di ñàkk gaz wala di def lu ne nga di ko def ba noppi mel na da ngay tabax ba noppi di tojaat loolu xel nangu ko waaye nag ña koy yàq buñ leen bu leeree bañ ne ñii la rek bu fekkee état li fi ëllëg wala ñeneen dañ leen fi jëlee bañ set wecc indi fi ñu dul yàq yow men am nga solution am ngeen solution ngeen ne lii mooy solution bi balaa màggal mën nañoo fexe ba loolu dañ ñoom it état effort ak maa yëpp xame ca xam ne lii daa yàq lii la 33 forage si biirum dëkk te mënoo fexe ba am ndox loolu moom ko am xelit xam ne am na lu ci ne seytaane bañ a dox du jël rek